Toubaactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. bokk ci li gannaaw loolu ñoo ngi fàttali ñaari jikko yii ñu mujj a wax sunu njiiti réew yu bees yi te mooy jub gu ànd ak dogu maandu gu ànd ak fit. am na loo xam ne ku ko dénkaane war di bàyyi xel ka nga ko dénk sunu doxinu réew lañu leen dénk ak sunu koom-koomu réew. 10 millions ak juróom-ñett yi dëkk réew mi ñëpp yéen lañuy diglu te ñi ci ëpp am nañu yaakaar ci yéen ndax seen jikkoy démb ak ni ngeen doore seenu doxin waaye du tee nu di leen fàttali nguur ëppal ci nguur dafay wor buur te nguur gu dul gu sunu borom ak jeexam soriwul ni ngeen tàmbale nag dal na xel yi muy jubal ak jubbanti noonu dong lees di yorim réew ñi jubul dong it ñoo ci àndul ndax ku jubul du maanaam nag ku jub te ñu tàmm dund ci nguur dañoo bari ci réew mi ku leen bëgg a xañ la ñu daan am ci nguur ñu noonu la loolu dong mooy kaddu yi ngeen di dégg réew mi nag ku leen bëgg a jiite ci dëgg ak leeral faw nga bari noonu ndax dafa bari ñu yàgg dund ci lu leerul te loolu dafa war a dakk kees gi def xaalisu réew mi ñëpp ci def seenu ñaq kon ñenn waruñu koo jariñoo bàyyi ña ca des te moo doon doxaliinu ñi fi njëkkoon soxla nañu ci yéen maandu ak leeral maandu ci du ñëpp bokk ak leeral ci doxin bi ndax nit lu ko ëmp mu wéye ca njortam dee leen leeral nit ñi li ngeen man ak li ngeen tale ak li mën a nekk gën leen a bàyyi xel seen borom ci yoroon réew mi su ngeen ko yoree ci maandu ak ragal yàlla ak jub da ngeen am taggu àdduna am taggu àllaaxira te nu ngeen ko mën a yore léegi ñu di ko nettali comme ni ñuy nettalee nguur ak ñi ngeen fi wuutu di ko nettalee nguur yi mas a am ci àdduna bu leen am kersa kenn ku luubal alali réew mi benn dërëm bu ngeen seetaan ñu luubal ko ci li ñëpp bokk da ngeen ko layoo yamal xiyam fi kanam suñu borom amu leen sañ-sañu seetaan kenn muy jalkati alali réew mi foogu say noonu nag ci njàmbaar la bokk rawatina noonu bi nga xëccool gañe ko du nekk sab soppi mukk ba faw te ñi ngeen fi wuutu li ñu tàmmoon a dunde ku leen ko xañ nekk seeni noonu te mooy woomal ci yombal am alal ju ne gàññ te liggéeyoo ko wow doxalin waa réew mi duutuñu ko nangu bàyyi leen ci xel bu baax jële fi loolu nag bokk na ci li tax ñu fal leen te lu naqaree lijjanti la ndax bari na kilifa yu mag yu ci bokkoon ba ci ñu ñuy wooye kilifa ci diine yi te xam nañu leen te am na ci ñooñ bu seeni pexe joyoon wala seeni ñaan nangu du ngeen falu tey kon su ngeen leen jëndee ñi leen fal loolu wor lay tudd te du leen jig mukk itam bàyyi leen ci xel bu baax ñu ngi leen di diglu itam ci bakkan yi fi faatu bëgg nañoo xam ñi leen faat ak ñi ci am ay gaañu nañu leen teg li yoon wax ñu teg leen ko réew mu yoon yilifut boppam nag ba mën a doxal liggéeyam doxinam du gaaw bu leen teg seeni conc ci benn dossier nañu leeral lépp rawatana ñiy luubal alali réew mi ànd ak buur bu jàng mu di la jox alal ju léwul nag saabu buur bu jub accès say jafe-jafe tàmbali ndax tàmm amum koom ci yombal dafay yaafusloo góor baaxul te réew mi nag mel ni penc la lu fi xew ñëpp yëg ko sàmm sa ngor ci doylu moo gën fuuf woomal ci doyadi ak jaay sa ngor bare waa na ko bokk ci askan jikkoom ju ñaaw ak doyadem génn na ko ci askan wa te yëgu ko xam loolu itam jafewul xool ka ñu topp ci sa gannaaw am na ñoo xam ne fu ñu masaan a dégg sa baay wala sa maam jóg dem siyaare ji ko ndax jikkoom ju rafet am na ci ñooñu ñoo xam ne soo leen jubee jaralu leen jóg waxuma laa nag ñuy dem di la siyaare ji te sa jikko rek a tax yaxfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin